professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di sama xalaat. professeur comme ni ñu ko waxoon ci vidéo bi passé tey dañuy waxtaanee cuuraay andu cuuraay yi ñuy taal ci néeg yi ci jamonoy sedd. loolu yow yan recommandation nga ciy joxe ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. waaw recommandation yi dina xaw a bari tuuti Pape. parce que contexte yi dañ dul bokk parfois. mais li ci njëkk daal li nga xamante ni ñëpp war nañ ko bokk di def mooy. ki nga xam ne defar ànd cuuraayam. da koy boyal. liñ lay njëkk a wax mooy. da nga dem ba ànd bi xonq. ba xal yi xonq ba yëpp ba yëpp xonq moo xamante ni benn du ci ñuul. parce que bu ñuulee rek mën na des gaz carbonique. effectivement te gaz carbonique boobu day indi problème. donc dañuy wax ni. boo xoolee sax da ngay dégg ñu naan la ndax ànd bi boy na. mais boy boobu liñ ci jublu mooy dem ba lépp xonq. nga da koy dugal sa néeg. d'accord dem ba nga xamante ni tamit du tàkk maanaam du am flamme. maanaam boo koy dugal ci néeg. du warul du tàkk. dëgg la dafa war di kii noonu rek. dëgg la boo ko dugalee aussi. dëgg la li gën mooy ñu bàyyi kii fenêtre bi. di aéré tuuti. mais ñu bëri nag dañuy tëj seen fenêtre yi. mais dañu war a bàyyi foo xam ne air bi dina génn tuuti. nga xam ne day aéré tuuti loolu da ciy baax. li ci gën aussi nga def quantité bu ndaw. maanaam mu bañ a nekk lu bari. xal yi na bañ a nekk xal yu baree bare. ànd bi duy ànd ba mu fees. dëgg la baaxul parce que boo gisee ñu def loolu. mooy dañuy bañ normalement nga fanaane waale nelaw ak ànd bi. donte nag ñun moom la ñuy def. waaw mais ànd bi. nit yi warut fanaanu waale ak moom ci biir néeg. ci biir néeg waaw c'est dangereux. d'accord mais nag ñun moom la ñuy def. moom lañ tàmm moom lañ xam. waaw yaa gën a taal néeg quoi. waaw kay donc gis nga donc loolu dañ koy wax. parce que booy nelaw. yow mënatoo contrôler lu bari. te dara mën na ci daanu. mu lakk. comprendre bu fekkee néeg la gis nga. mën na taal néeg bu dee néegu ñax. waaw yàgg na koo taal comme ni nga xam ne bu njëkk néegu ñax moo amoon. mën nga taal ànd bi. teg ko ci ak benn kii daanu ci wala dara. mu commencé tàkk néeg bi tàkk. dëgg la donc moo tax ñu lay wax ne waroo booy nelaw waroo ko nelawaale moom. dëgg la donc même bu dee ci bâtiment yi néegu bâtiment yi sax waroo ko nelawaale. bi ci des tamit mooy am na ñoo xam ne Pape dañuy jël ànd bi. jël yëre yi ñuy wékk ñu teg ko ci suufa kii bi. waaw teg ànd foo xam ne daa am lu ko tiim. dafa am lu ko te tiim mu nekk lu mën a wat. waa kay mu nekk lu mën a wat. dëgg la nga xam ne bu daanoo loolu mën na boy taal néeg bi. wala ay rideau wala moo yooyu effectivement fi nga koy teg dara wërta tiim waru koo tiim nga xamante ni tey dara du daanu ci kawam. dëgg la comprendre mais nag jigéen ñi ñoom dañ koo tàmm mu tiim seen yëre yi. pour si dañuy bëgg sax des fois cuuraay dugg ci biir dugg waa kay te bu daanoo mu am problème. donc loolu mu ngi noonu. donc bu ko defee tamit. ñu fexe ba ñi nga xam ne dañu am asthme. ñi am asthme aussi ñuy bañ di cuuraay seen néeg yi. ça veut dire ñi am surtout jigéen ñi wax nañ leen ko ba taay jigéen ñi nga xamante ne dañoo amee ci kër ju am asthme. wala ñu am doom yu am asthme. dañuy moytu cuuraay surtout. dañ koy moytu. donc ñi nga xam ne dañoo amee asthme ñi nga xam ne dañoo amee sinusite. wala ñi nga xam ne dañoo allergie. mooy bëgguñu yu mel noonu. donc aussi su fekkee mënoo ko bañ a def mënoo ko bañ a def. def ko avant ngay tëdd. nga taal dugal teg sa cuuraay. ba mu gunni nga génnee ba saxaar si dem ba xet gi rek des fa. wax kay mais nag loolu lañ dul def loolu mooy suñu problème. donc waaw donc loolu dañ ko war a def noonu nga xamante ni boo defee rek 30 minutes avant ngay tëdd nga ñëw tëdd bàyyi mu génn. te aussi dañuy waroo ko def chaque jour aussi. dëkk ci aussi. nekkul bu yàggee day indil jafe-jafe. donc mi ngi noonu. boo ko defee tamit ñu bàyyi kii bi ñuy nooyi nu mu tuddati. kii bi ñuy nooyi. cuuraay bi ñuy nooyi. parfois daf ñuy indil problème. saxaar si. surtout boo ci yàggee dëkk. day indi ku nekk ci nekk bu ñuy taal cuuraay force da ngay nooy saxaar. waaw mi ngi noonu. léegi nag bu fekkee nit ki moom dugal na ànd bi ba ci biir tamit di fanaanoog moom day ubbi fenêtre yi tuuti moom bu ko mënta ubbi carrément sax mais mu ubbi tuuti foo xam ni. oxygène dina mën a am. dara dina mën di génn waaw dina mën di génn lee di mën di génn di dem lee di dugg. donc loolu daal mooy recommandation yi nga xamante ni moom. c'est minimum nit ñi war nañ ko mën a respecter. loolu moom na solo. te sedd bi comme loolu day bëri. ñu bàyyi ci xel dina baax. ndax saxaar boobu gaz carbonique la. gaz carbonique waaw. te léeg-léeg sax comme li nga wax noonu da nga fa nit jigéen boo koo xam ni moom même sax bu nekkul seddaay taal cuuraay dafa ndékk ba mu ngi taal cuuraay fekk mi yor ab liir dara ko ci lal bi. waaw taal cuuraay après dem nekk ci ren. loolu laa lay wax ne surtout xale yi waaw dañu bàyyi seen liir yi. dem nekk ci kii
te doo ci bàyyi sax xel quoi doo ci bàyyi xel xale bi di ko nooyi. léegi bu ko yàggee mën naa am problème mu. problème de respiration. respiration lay am ay yu demee da ngay yóbbu di pédiatrie yi di fekk na. li ko feebar yow yaa koy def xamoo. loolu daal lu mat a bàyyi xel. loolu mat a bàyyi xel la Pape lu garaaw la sax kay. moo tax moom daal yal nañu yàlla may xel mu rafet. dafa am détail yoo xam ni il faut yàlla daal seetlal sa xel pour nga koy mën di bàyyi xel. voilà xam ni ñoom duñ bàyyi xel dara. waaw. duñu dara daal duñ ci am benn njort. te njort dafa baax. dafa baax waaw effectivement. njort du lenn lu dul anticiper. waaw. lii nii lan la war a indi. loolu ñëwagul mais nga ne lan la war a indi loolu donc mooy njort. waaw moo xam nag njort bi daa rafet wala mu ñaaw. mais njort mooy anticiper ci dara. loolu rek la. te dafa bokk ci doomu aadama. dafa bokk ci doomu aadama dara musiba da ngay moytu. bu ku dul mooy njort rek un jour affaire yi dina dal. léegi nag da ngay njortul benn. di mooy tax ngay moytu. waaw mais boo dul njort rek da ngay dugg ci musiba nga rek ngay dëkk. kon professeur ñu ngi lay remercier bàyyi la nga tàggoo comme bi mooy dernière vidéo de la semaine. ñuy jox rendez-vous ñuy suivre semaine prochaine incha allah. waaw Pape ni ko defee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. di jéggaloo rek xam naa ne kàddu yi moom xaw na changé tuuti parce que baat bi neexul tey. xaw a soj tuuti. mais ñi ngi jox dig daje. ci yeneen vidéo. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wasalaam wa rahmatullah jërëjëf.